Assalamualaikum, malin di ziaré ci lol nek yeen nga am jam. Waaw, tay ku sétane vidéo bi dama lay ñëk ñaan moy nga abonné wu, nga bëss s'abonner bi. Boko bëssé dina la gënël cloche de notification ci côté bi, nga bëss ko. Boko bëssé dina la indil trois options nga tanu ba ci kaw, mom moy cloche de notification bi. Pour vidéo buñ duggal nga man ko di am muy wacc téléphone bi. Waaw, site internet bi limuy dox manam duñ ko tuddé solution buñ né solution nak bari na solution da ngay xalat lu bari mais mom mo ngi deunkul fen dafa yaatu dina ñew ak yeen ci walum internet lepp lu jëm ci internet walum ubi compte walum permettre compte walum AdSense manam ci demin lepp lo xamna internet soxla nako aaju wonako ta ngeen war ka mëna xam dañ leen dañ ci ñew lepp ñukay def en wolof pour sénégalais ñotax ñi wax parce que damay fara di dugg ci internet bi di civil yoy non mais en général français ngay gis ñukay def américain ngay gis ñukay def ta sénégal amna ñu bari ño xamni ni intéressé wu nañ ci wal internet ta seen xam xam sori wu ci tamit seen jang sori wu kon duñ mëna am ki yoy non même buñ ko sétane tamit duñ mëna comprendre parce que ki ki expliquer français la ki expliquer yow nga jël ko expliquer len ko en wolof ñom dinañ ko mëna xam aussi tamit dinañ ko mëna appliquer képp ko xam dugg nga sa compte lo ci wara défar dinañ ko mëna défar parce que wax nañ la ko ci en wolof wan lañ la ko tamit ci écran parce que duma ñëw rek di def ni vidéo di la wax naan la dugg fi ngay dugg boba dama kay def capture d'écran di len ko won exactement na la kay defé dina ko faré di def sama téléphone nak waaw sama téléphone lañ kay ci sama téléphone lañ kay tambalé di def da lay ñëw tamit ci ay astuces ak rubrique yu am solo walum santé yépp dañ ci ñëw dañ ñëw tamit ci yeneen domaine yu bari manam dañ ñëw ci lo xamné dañay gis yeen zar yo xamné baxna ci doomu adama ñu indi leen ko won leen na lañ koy defré lo xam day doon lu natural lay doon lo xam ni dañu ya koy defré sa bop xam na li ngay defar kat lu natural la bokk tan lo xam ni da ngay dem jënd ko etu wala lo xam nañ ko def fenen fo xam xamoko ñu indi lu ko du bokk tan lool yow ya koy defré sa bop dana ñëw ci lool dina ñëw tamit seenen fabricant yo xam ni di defar di créer ay façon yu bari création dafa bari ci lepp dina ñëw ci yoy yëpp waaw lool la groupé internet tambalé vidéo bi nak mom lañu jëk def introduction rek la dañ koy def pour xamal len la la solution sen youtube bi ñu wax solution di am lool lay am ta inshallah rabbi den démarrer vidéo yi bëgg nañ ñoo ngi xol ba xam dañ ko mëna def sax samedi wala sax dimanche wala sax lundi ñu jox len vidéo ben rubrique bo xamni def nañ ko ñu envoyer len ko mais bo abonné wu do mëna jot ci vidéo yoy bo abonné tamit té bu so kala di notification bi ki bi do mëna wacc ci écran parce que bo abonné man day dess ci sa compte youtube do ko jot tay jini man keneen man na dougal youtube ki comment dire keneen man na dougal publica pub vidéo lay sam vidéo bob day rir man fek vidéo amana wax nañ ci lu am solo wax nañ ci lo xamne yow yaang ko doon wéré at yaang ko doon wër fu ne dug nga fa te wax nañ ci lo non aussi tamit te yow joto ci vidéo bob non vidéo rëcc na la naka ngay def am vidéo te xamono ba xam ñun def nañ ci vidéo ba nga mëna dem ak ci suñu scène pour gis ko bo activer sa cloche de notification nak lolou dou la ci fek parce que vidéo buñ am rek day wacc sa écran day manam day nek ci say message day nek ci say notification yi nek sa téléphone nga xam yow bo talé sa connexion day ñew ci notification yi nga wacce sa nga glisser sa loxo sa écran wacc sa digital wacc nga xol dang ko fa gis wa youtube dañ la koy envoyer par message dang ko fay gis nga bo cliquer lol non da ngay dem directement ci vidéo ba bo demé directement ci vidéo ba ni ko mëna sétane waaw sa aja tamit dina mëna faju parce que mën nga fa fekk lo xamné ñun mom lañuy expliquer li la solution indi te inshallah rabbi nañ ci continuer bu baaxa baax.